am na fu njaaloo di dagane. l'islam ne ni jigéen ju ñàkk sonn lool amul lum dundale ak njabootam te yàlla nattu na ko amul benn liggéey bu mu man wala fam nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def l'islam may na ko mu jaay boppam dundale ak njabootam te du ci am bàkkaar. Sëriñ Maam Mor Mbàkke li nga wax du dëgg yenuwul sax maanaa jigéen ju am jotug mën a dem seeti góor ngir njaaloo ji ak moom mën a dékk góor ci kaw lal diirub muy noppi ak góor gu nu mën di toll attan góor mën a seq ak moom ci kaw lal ca dëgg-dëgg coono bi ku ko attan war ngaa mën a fóot ñu di la fay kon kay war naa mën a attanug bale su bale ñu fay ko mën naa attan moor sa foweerukaay war naa mën a yanu ndox di ko jaay ñu di ko fay sëriñ Maam Mor Mbàkke ca dëgg-dëgg li nga wax du xam-xam ci sa bakkan rek nga ko teg ak bëgg bës Seex Muhidin Samba Diallo jigéen ji tam mu njaalo ban jeexital lay def ci moom même bu fekkoon na dem na ba am jëkkër même buñ ko seen borom kër duñu mën a muñ dañ koy wuti waaw njaaloo moom doy na waar di jigéen bàyyi fi jëkkëram dem di sëy ak beneen góor góor gi bàyyi jabaram dem di sëy ak jigéen ji mu takkul dara gënu ko salte njaalo lu gën a salte ci àdduna mooy njaalo li gën a bon di gën a yées waaw Seex Muhidin Samba Diallo ndoxum man yu mi bàyyi ko ci njaalokat yi ëllëg yowmal qiyaam luy doon ab jeexitalam ndox mu bon miy jóge ci awray njaalokat yi bu waa safara demee ba mar ne nañ leen may ndox risliin bu ko Maalik jëlee mooy njiitu safara bu ko jëlee buy bëgg a xel li waa safara dañuy yuuxu dëpp ci kaw safara safara si lakk seen kanam moo leen gën a ñu naan ndox moomu la dañuy yuuxu ndox mi doy na yow Maalik ñu dëpp seen jëy yi ci kaw xalu safara yi ngir bañ a gis ndox ma wala bañ koo nokki waaw ndox mii waa sawara di bañ a naan ak li ñuy bon bon ndox mii ñuy bañ a naan fan la bàyyi ko ba tax ñu ragal koo naan mooy bawoo ci awra yi njaalokat yi góor yi ak njaalokat yi jigéen yi waa kon ki koy def fu mu jëm bu ma magee bàyyi ko góom dana wér bàyyi lëgët bu ñaaw